sama gaay dal leen ak jàmm ci njaay 221 waaw comme tey dañuy di ko wan leen ndax ngay def pour utiliser ñaari application ci même temps ndax ngay mën a dugg ci ñaari application yëpp di ko utiliser ci même temps bi comme nga dugg WhatsApp ak Facebook ñaar yëpp nga dugg ci ndax nga koy defee balaa loolu di lay ñaan yow mi nga xam ne yaay doog ak ci fii nga daal di abonné da ngay xool ci suuf vidéo fi ñu bind abonné nga daal koy cliquer su ko defee nga activer cloche notification bi day tax bépp vidéo bu ndugal nga daal koy am ñoo ngi lay ñaan tamit nga seen vidéo bi boo amee leen looy laaj mën nga ko def ci commentaire comme ñu dugg ci Facebook bi wan la gis nga fi ne nii ñoo ngi ci Facebook bi nii di connecté di koy utiliser nii après nga bëgg a connecté sa WhatsApp comme ñaari application yëpp nga bëgg ci nekk en même temps di ko utiliser comme ñaari plateforme yëpp nga nekk ci moo xam Facebook wala Instagram wala bu mën di doon nag nga koy defee waaw da ngay ñëw fii nii rek fii nga daal koy cliquer mi sa côté gauche boo cliquer gis nga cliquer gis nga boo cliquer après nga xool ci kaw fii nii rek 2 barres yi ngay seen foofu ngay bës mais en même temps du kii yëpp ko mën comme application yëpp surtout ñi nga xam ne dafa ànd ak téléphone bi waaw bari na ci yoo xam ne mënu ko waaw surtout yi nga xam ne dafa caar ak téléphone bi mais boo xoolee li ci ëpp application boo téléchargé moom dana ko mën waaw après nga bës fii fi ma la wax nii mooy fii ngay gis ni moo am ñaari train ci kaw nga cliquer ko boo cliquer si nga mu laaj li fi option ban application nga soxla pour utiliser ko ñu xool ay application yi yëpp mën ko waaye gis nga bi mën na ko WhatsApp bi nga cliquer WhatsApp baa ngi nii di dox boo bëggee connecté nga ñëw ci Facebook bi boo ci bëgg rek moo xam wala nee nga def ni même temps xool fii connexion moo xaw a yàq moo tax mu kal noonu gis nga yëpp soo demee ba kiyaat mën nga dikkaat ci Facebook ci WhatsApp bi même temps man beneen application mën na ko boo ko bëggee changer nga xool exemple ñu xool ci beneen application ñu xool ñu dem xool Instagram ba xam loolu noonu la exemple rek ci Instagram sax mënu ko do application yëpp ko mën moo tax Instagram mënu ko ñu cliquer WhatsApp bi xool Facebook beneen option lañuy jox Facebook ak beneen option bu ko fi ñu génn ñu xool Google ba xam waaye gis nga fi ne ni mën nga connecté Google nekk ci WhatsApp ñu xool ba xam WhatsApp TikTok mën na ko wala gis nga TikTok tamit mënu ko sama gars yi noonu rek la da ngay ñëw xool fii nga gis application boo gis mu defal la lii ci kaw rek xamal ni mën na ko application boo mën di gis mu defal la lii ci kaw rek boo ko cliquer ñu xool fi ne nii WhatsApp yéen ci WhatsApp bi gis nga boo ko bëggee dindi fii ci digg bi ngay bës fii ci digg bi nii nga def nii xaaral ñu jël Facebook ba pare comme nii ñëw na boo ko bëggee dindi comme fii ci digg bi noonu ngay bës léegi yaa xool ci côté gi nga bëgg a jël moo xam ni ci kaw wala ci suuf ci WhatsApp wala Facebook gis nga sama gars yi vidéo bi loolu la woon ñoo ngi ñaan ngeen abonné te ngeen sem boo leen amee lenn loo leen di laaj mën ngeen ko def ci comment